Ndiaye TV dugg leen YouTube ngeen bës cloche bi abonné seeni vidéo vie partagée. mboolem ñoo xam ne ñoo ngi dégg kàddu bi ñu ñëw fexe teewee li nga xam ne ni mooy conférence bi nga xam ne moom lañ daan laltaaye li nga xam ne mooy gàmmu Ndiaye 2022. su ko defee ni ñu xamee xadara ibrahimiya dañuy commencé li nga xam ne mooy jotaay bi ci ubbi ko lenn ci ay ayat min dikril hakim incha allah danañ jox suñu mbokku Cheikh Tidiane Mbow mu jàngal ñu lenn ci ay ayatil alquran su ko defee ñu ubbee ko jotaay bi pour dugg ci conférence bi incha allah bismillah. الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.